ndogu ties yaay nonu ganu bes gañ ni ganu bes bi min nga mat la re barki alcorane diga talé ni hein no min lan min deug la amadou an nga den nga ko xamni mu na lek lepp lekale la ñoo ko xondo may sa modou no lekale Yow mi reer nak man mer gadula de man amou basou.